allahu akbar xool leen kaaba gi xool leen nit ñi di wër kaaba gi lu weex li ngeen di gis lu ñuul lépp lépp autour nit ñi di ko wër ñaata ci ay junni ay millions nit ñooy wër kaaba gi waaye xam ngeen lu gën a yéem gis nga ci asamaan baytul maamuur allahu akbar baytul maamuur beneen maison boo xam ne bu sacré la xam nga ñaata ñoo koy wër ay malaaka chaque jour 70 000 malaaka allahu akbar juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy wër par jour ci kaw te malaaka bu wër dootul ñëwati ba yowmal qiyaama allahu akbar allahu akbar bokki nañ jaamu yàlla moytu bokkaale wéetal yàlla topp yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku jaamu yàlla alhamdulilah sa bopp nga ko defal ku jaamul yàlla yaay perte rek yàlla am na ñu koy jaamu te yàlla soxlawul kenn ñun ñëpp a soxla yàlla wala allahu akbar yàlla na fi yàlla andi bépp jullit allahumma amin ya rabbi